Mandi juli bide. Setahu mana dua channel tarak. Ingat ni? Mana dua channel tarak. Mana semayre last ya. Mana nasol dia. Because lu mau orang sanksi si juli. Hal lebih cok nai. Ingat ni? Mam lah. Juga mam. Mama strali. Kung kung kung. Pot bilang ni. Mobile. Mama strali. Anak dari bi. Dari bi kisah tu. Dia kat rumah dari bi. Dari bi kamu kan apa yang juli tahu. Ingat ni? Beman. Nyun dia jamat dah. Sekarang tak menyewa dah. Duma ko wada rasa. Nggak. Hii. Fuma ko eja ape. Mantam tadi bi duma ko wada. Tuh kumala doa ni. Hamna adina daftar. Juli bi bayar masalah bayar. Wadi fa lulu no. Ala juli bunda wala juli halal. Juli halal. Dei juli. Duma jisa. Nggak. Ah iyo nyapa fa edem asa bi. Ya after ya dey understand. Hehehe. Satu hal aku nama am juli kasi bi. Mama, yen. Where do you want to? Abla. No. Paro. Yana na. Where do you want to? Ni watanda afere juli bila ngawa. Afere. Sigi. Mana mene bu na sa masali boy in advance. Sali bu la. Wa. He. La hen amunya alles de. Bala ñu rek. Hey, bala ñu bu bi juli sa amun ko. Fat ba ning ko sali bu. La hale la di la monika hale kir bi. Yo yaangi ni amul ngubi juli nga nan bi sali bo. Bete bete lu makoy sali bo lolou duma ko ñaagat. Aw mo ngubi juli. Man wa aw man mako jox. Wa yeen way man dama mëna ci. Ni mo wara sali bo way sa lu mo diga la. Man mo na la sali bo man inshallah na. Man mo aw ma halis. Aw ma halis tur wax la diga rek. Aw ma halis. Wa ba ko na kan ñam len ni na. Ngubi juli aw mako ablay. Yo nga ne fi mo ko wa so ndire hal so Senegal bi nga wara dem flop bo boy ni wara dem Senegal no bu ñu di mo ne ay mam le re yo le ngi Senegal bi dafa dem ci ana ne good people mako wa ne la re wara dem Senegal bi mu ma ne wa he ba ha bi ñemerix la ko ñemerix bu ha ne di ma di ma di ma di mu ne ñemerix ay sa mu lo la la kum sa ñu mu ne ko ko mo dem jox ay sa onkul da di le ko gisee mo me ko hole ni rek dengan am hal le so am hal Istanbul dem tenga nim salibu mam dok sa afet la do dem salibu mam lu ma wuki salibu yang ni di salibu salibu mam salibu sta sta ayo dem sta ayo dem sta mama ijan to nak tanga bi ngene lo weni ara de lo mo ligue ah tay bo ele ko julli bi bo tay mo dama lo fele ko bo xam nga dama ko reey mara wala ni sama ijan mama to ele lo julli bi mo dama lo fele ko ni sa po am ele mo mo am ene je pou dem si jowa adam to han dem ziaré ni ah sim bo kay yo yo am yeri julli ah mo am ko mo dem na am ko mo de ala ko di waki bi fini ko de jabal jabal amu yere jul bila wala dama lu amon yem def na ko sama dom bi sama dom sama dom de wala dama mo mu ni umba dafa umba ni yo mo xama lay la la xama nako defen ni xale su nekké ci rong pa dang ko watte mam lay defu dara ko wara ni fofu ndé jul bi ko mu faalé ta mo belo ko xale la xale hamu dara ko to sa jigi le yere yami ban rong do lo so yo nekku ci ko ko non sa so te nga xam ni da solo ba sa jika di solo aha, sta. Amna lo wala bugawa. Lo la. Way da nga dugal dara force. Lo dugal dara. Wa. Wala ya ma fek may tum may jall ma la may strand bila may ubo dof yo lo mbugon wala. Sta amna luma xamal sa jabar. Sta. Sa jabar amna luma ko xamal. Kan sadu.
Yona munsi gis nga sa bol bi souf munsi sa domi ndera la ko rek mo la koy wax wala sa gemi mu yehi sebeni mom rakal la ko wax sebeni jamar degluma degluma ak her sebeni jamba du ci say yon yinde yina ngi am sen ci yopou do la ko lijeenti de ci bir keur we di ngeen nek di lijeenti satou ak jikiram suma jikir su neese su tilimi su rage sen yon nek ci top tole su tilimi su do wax ne su tilimi yo gal fi me halay ndaw slay queen yo dega ci dega bi yo la ko xala man de dama fess ma place fess lo sa place balé ma balé wulo pompe lo passé wulo dama bir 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 bala ma dé mu ne sweet pancake ak sweet ha man dama bir dafa am yene yo xamantene jigen ko bir mu ne koy def mu ne ko def mu ne koy def waaw baax na tanjal wala waja wax ni mala koy sa kër bi tass na sa neeg la la wax tass na pok ci mo ne sa sun kër sa neeg la la wax tass na wala yow lo ngorone ana grand ligue demako soutama ko demako ma diga après ni ndego ci ñende sa man fo la la wadé wa ba ko ko ma ñende rek la yow lo mi sa lu ma la wani lu ma xam la yow won professeur kérok mako fi ka fi bu ngeen defal umbal ma gis ko ni su ko wé dé nga ñor taw fi ñu dem ko bét c'est que lu ma la wani ko mu lo oko mu ñu mu taxaw fi ñu dem ko bet nay nay sa jani lu ba chaat mi ko mo sey balen na man mu lo ma dur marro da nga soola xalif pour salibo ñol nga wax mako nangal waye information mo jani amu ne dara ko reku yo ya gëna am na sari sori dama fi sawa ja ko leer mo lo xal no yaay ko leer dalay mu normal do dool go do tammi da nga bu ko ya suma sey lay dool yo bu ko ya suma sey sta lu ma la won ni ci mo suma xalif do hal yo suma suñu panke la indi nga Ote yalla mo gën bu nit ote yalla mo gën bu nit lool moy walu lan ote yalla mo gën bu nit kay di dugg bu na wax ci ron naaji fi len ko mo na waxe lool moy walu lan boy lu bari mo non daw ci kër bi way tagal mo motax buma ñëw dugg ma dama ñëw le mo taxi fi ci mo hol because of man xamna last indigene ñi gaay di gëna gañu do wata way xaaliss ñom ma manako gasse mbarani lool nga nek di wan satu waaw moy gasse boss la man dama ko olu wut satu bi mané satu bi satu lanu satu bi eh yow lan ngay wan ni war nanga ko lu ma ci kara way ko la satu bi ne kero last ya mo la ñu fi waaw da fay ni ko di defal biand satu bi bu ko wax yow de mom information yo jey yeb amna digala da nga day wacce nit la way wacce yo di wacce yeb tam yeb digala da ta fi nga mom wona wacce ci sécurité res ligi nga ne satu bi satu la moko dal satu dafa baña or mota wéri ko be li mu tangi ni lu mota mu ne ko mu defal bir bi da nga di bira mané bir day lo nga ko gis man gis nako suma or te ñu dem bets non jëru dem bets
so dang ko wasta sta amna sta mo ko ni kum da xam nga dama ñu mëna ko ne dama wara xam nga dama wara das dara ma so la wone yow ci kër na sta sa tu ngi re sta ko mo da sta bu dile na ko sta sta lu fu to hol ko legi nopi hol ne ne ko geed man yene mo suma igi ha duma wa gane yow yama ko xamna numa debiti sa tu ñi ma le mak nopi nel tek nopi jugal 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 da nga melni woluma dara yo dama del delu wat bu geena del delu fo jigi ki mo nekkal yalla bur hasbunallahu wa ni'mal wakeel he yalla stindi si eh putin putin nu fa deme naka weru ko lan motay yamay wa putin way dede bay lolu taku sik xam nga gis nga amna yeneen yo xamantene ni weru ko ha soko fogeelu ndawla lek lu magla su ñewé ko nuyu salaam alaykum su mu ndi nuyu salaam am na dess biti yo tammi kene lo day odan day ñew so ñewé nga wara def diko nit nak yo tammi last ndé ci moma bu ga reey reey la yo kessé ñepp la naka di reey imam yi sax am na last ndé bi nu metti so yow su ta ama yow ni nga melni rapa nga ne yow do yeg metti bi lolu bu lan wa ala sa wax ji ñemé wana la ji nga ñemé lo naka di samba mbayam ni man xamna fo ñewi ñun fofu len lay haa ñemé mu ne la tay tuwakul nga ñew ñu nga bala ga ñew julli té bari ndega nga ga ñew no la julli aguñ légui mom negul lepp la wax nga ñew after tout no xam nga dama ñew wa kay nga dem nga ar ñu la def sa la boy exactly wow exactly exactly boy da xam am mom force vache bi boy force vache bi ya ko mom ya mom waju mom mom chorus bi chorus bi dega assalamu alaykum wa alaykum salam pour li gaay ngou ko degi ci bari ya ngi around naka jaba sa jaba yow seigne modou star na nga def ya ngi ñaan taku ci wa jaare ne ma ngi ñewale ok ya ngi ñew sa waji boy release boy fo mo mo na ciu ah a time mo nga go bo rek sa waji bo arrive dina ci kor mo yen ki nun est ce ki koram dina japp man taku sif man ki koram bi jahal na ma de yen nek sen waji sen waji buna ki ni ci ko defar na ki mom man taku sif ni rek la ko xole ndey sa ci dem benen minde fla waji na ma ngi jala ma ngi ni de ma ngi ni yangi tok an sa jabar ma jaw ni ngi bela sa gay di waxtan gan ye waxtan degal akay dina ñu ñu wax tam bi mënuma wax ak yow waagum ah waaw dina ñu ñu wax na tay be legi am nga faté lo nekké bi ma nekké be legi yaara nga injaaj yaara nga injaaj may jàngé ndam ma len jox fi tamit xam nga ko jàlu am nga tamit ni da ngay dawal seen kaas wo bi fi la nekk boy mi boy dama dafa ñu boy famous dega da nga wara jox ablay khalis dama wara jox ablay khalis la motay yow ma ngey ñew niyo ma ya ma wa ay waxi khalis la mo ron ko plein fi waxi khalis man ablay suma lal la ablay la ablay jar ba kam la sa jar ba lan motay mu leen gene sen gemme ci waxu digante boss ak apprenti ndal lolu sa yon mungsi bu wa gene sen Sa ko na sa wahayo. Ñu ko na toge ni yépp wax ngeen bala ma ñew. Please man ko mu wahayo. Jogal. Do bay nit ki mu noppale. Ablay jogal. Sanu. Yow ni nga toge. Ni nga toge comme ciepou ni. Yow sa umu mi ngi ñata mo. Lu seyon. Do to ko do sa soxla. Yaangi ni mag lay wax nga jof fi sali bo dom dafa kit yo sa dom musula kit yo lu re ci lolu da nga nek suma bir da fa nek lolu ni nga toge comme ciepou ni hey famous xam nga la la dama bir te tam ñu wone nay ba tanga dimbalé yene wahi bu ba fa la famous hey last ten days metti na sama para metti na de fokk mu metti sa tatuma ñun jigeene fokk mu metti parce que yaam nga la la last ten days mu ngey gene sol changali ak dress yi ak ñu way wi outside ak yu motam yi metti sen ci ya ngi sa gu len dara ablay kay ak dohani very good man ya le wonu nek yow mo ablay sama auto wut ci kër de waxuma lu ablay sama auto wut ci kër bi usmi wahi wahi kik bu mo wax dom dafa ci ma jaha yeen famous mo fi famous tafa taw soxla
ah fi mos mu fi di lijante fi di ma wafale bir fele yentam yenen fi di ma wone suma jike dere haral ngene suma jike yerem dafa romp dafa romp yen haal le man ma job man ma def so ko amé na ko top yen mom do la nekk ko top to mom mom lu me hone sala ha mom xana man kera may nek asikir eh taxol suut ko do na sa bir bi demé won sel kay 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 awol mo bu ko confirm to ah, ya lo konsa biru web demo. Kaya sa biru yang konsa ni. Hmm, seru. Kon yire la don dunal dal. Ah! Dal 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 dal. Tete, tete. Abla yire mo da wanan. Hey! Yaw lang mayyap sa. Yaw di kon nun sensi ngoron dek. Yaw kon man ngay try, man ngay ese. Kamu ada sabir, kamu ada kau bir, kamu ada kau nel. Wajib ngaji nel bir. Aku masih kan. Duga, duga sih bila bila entuk. Duga. Bila kau, bila kau. Stop bila kau. Yo, aku masih bir main yuk. Dia nala dek flu dok. Stop dek flu. Bukan kau aman. Hey, bukan hey. Bukan kau main stress. Dia nala. Woi, ni dia kau jangan. Dia nak jangan hari ini. Dia kau yang dua kali waktu dia. Satu nak kalau mau umbi 5 months, 4 months. Dia kau fake umbala. Ni dia kau jangan. Dia nak kau yang sebelah. Mungkin dengan dia kau dia dek nice. Okay, saja pak. Yo am nga ne sa jabar sa jabar da ya ko rasutura yo sa jabar so ko ne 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 boy ya ko suma ti la no dama la ñaan rek boy ki sa jabar la boy dama la ñaan day mais won se kon fi boy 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 Understand me, la boy. Yo nga ñëmé ré mo do indi way féké nga li way am fi na am fi no fi la this is not a problem of talking outside no stop kini li do réw ci mom ñu ko mag ñu mag ñun ak ñeneen ñëp jaar lañ ci li ñeneen ñu naané sarax lañu gënë duñu or ñeneen ni fa ragal luñ ko because dañ ko wara jangal alé di bi mu nekkalu ndom exactly hola tagu ci comme nako waxé mu ngi nonu tako ci fos tende ci ne ko don di or mu ñew ci garage mané ko jigni apprenté ndaw yi fi yeba or so mu nda or bu fi ñew mako wal lool exact di fi mo sal mo woni degal lu mo woni yeb la la ñew ci ñew don fofu ciop mané ñew na be di nando te ya yi nando ci bu de ci ci mako nangu ma sa gis lo xana gis lo last time fini sa or bi dafa metti wasi man fat ba sa ñoma di balé ko mu te fegal na ko seri terrace mu de ginte ginte yu correct sa mu ndo mondo yu correct ma suma xamone ni la de ko dama lo do mu di to fa tay di ni dem du doori ci han tabusi demal ki su ñu man mu ma understand man tabusi jogal nga dem ñeeri su ñu man boy no boy way deg bi neng ko wax kare la dafa neng ko wax yow li nga innocent ni de kay si ker mere ndiago man ko tay sa bes du door man dama boy man dama da deg terrestre de kere terrestre man dama fogone jekani terrestre kristi yalla mo mo wax ne jekani terrestre dafa tu ndeke de mom la tu bi nga don de nga ñune dafa tu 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 moy ki ya yo xam nga ne kay nga musa de nga ne ki dafa tu taku ci yañu man ko fi gumbal la non man luma gëna naari ci garage bi lama fekk may nan dox ki so gisé nu mo def mo dalé bi la non comme ka demé na fa ni te yow xamona ne yow lo dugga rek sa gemi mo la dugga ha ligende suma halis nga jomo ma dem ban halis ban halis nekut amé malé ma halis yeen amé malé halis abla jom suma halis abla jom suma halis sey halé bi ñu la ma halis ki sa apparenté la di yow ya nga liggé ak yow ya wala jox ki
Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Ablay wo mala juma loy tok may no tel ni se mala juma ngay négocier tara ni lu seyon ya ngoro njanga di bitay mo le am muy or ay mo si medi moy xales mo spen dem na indien legui du ko gis noting du moko gisati bal mom legui balal na legui jena jene jene mala la duma defal ni thank you wa julli bi da nga muñ de Gabri amana santone 5 years. Ke wonga ni do ko rite do to ski. Tamari mo bugo sorale.